Sarah est-ce que parewul pour rey rakkam ji di Eva ndax lim ko xamal ndax xam ngeen ne Sarah moom kenn du ko xamal dara ku ko xamal rek mu sàkkal la pexe comme ni mu jaaree ak ay moromam ku ci mel ni Nafi. Arona est-ce que li mu def bu doon yéena di ngeen ko def lii la leen tey seen chronique du jour salaamaaleykum mbokk internet yi dalee nag jàmm ci Buzz 7 Media. gis ngeen Eva ni mu dugg see kañam Sarah ba menacé ko wax tamit lim ko xamal yëpp mais dafa mel ni ba tey xamul Sarah parce que rey ko ak zéro la yamale. gis ngeen Sarah moom tamit ni réagir kon pare na pour sàkkal nga xam ne moo di pexe Eva parce que instant bi xamal na ko lu mu doon nëbbu yëpp ba ci problème mu Abdoulaye ni mu demee ak Nafi te xam na ne loolu bu ko waxee police am ci moom yoon. Abdoulaye tëddee na ki nga xam ne moo di Kati mais nag Arona yëg na ko ndaxte Kati daf cee jële ëmb amaana sax bu ëmbul woon Arona du ko yëg mais daf cee jëlee ëmb heureusement comprendre na ko ba looloo waral sax demande mariage bu gaaw bi mais est-ce que nag kii di Alice Benga di magam waxtaan na ci moom mais ba tey néew ko comprendre naa la wala ànd naa ci est-ce que tamit dina ci ànd fekkonte ne yéen la ci place Arona nan ngeen di taxawee da ngeen di continuer takk Kati ci ëmb bi mu ëmb oui wala da ngeen koy bàyyi abandonné ko parce que ëmbut seen doom ngeen def non li leen tey seen chronique du jour wéy leen abonné tey partage merci beaucoup ci yeneen vidéo